rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaanal leen jàmm yeneen ci Guyaar TV tey la dimanche 27 octobre 2024 10h36 ñëw ci xibaar yi màggalu Porokhane nag jàpp nañ ko kii di xalifa général di Mouride fixé na date ba mi ngi nekk jeudi le 6 février 2025 maanaam mi ngi tombeek alxames ci weeru février bii nii 2025 ki jàppale nag mooy xalif général des mourides ba tax na démb sax la campagne bi tàmbali bi minuit jotee ñii di waa Pastef nag amal nañ ci ay yëngu-yëngu yu am solo ci réew mi fu lu ko dalee Touba Kër Massar Wakaam Colobane waaw fu bari ci Ndakaaru waa Pastef yi yëngal nañ fa démb ñoom nag lañ gisagun ñoo tijjeegun campagne bi tijjin wu am solo kii di président de la république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye war na dem fële ci Arabie Saoudite ak Turquie dafa visite li ko dalee tey jii dimanche le 27 ba 31 octobre 2024 ki nga xam ne mooy Dora Baldé moom fële ci Kolda fekki na Pastef parce que ginnaaw ba nga xam ne maam booy jaawo moom ndaka jekk moom Pastef la doon jàppale kon nag Dora Baldé fekki na ko kon foofu combat moom du fa mën a am kii di Seydina Omar Touré nee na Macky Sall mooy première tête de liste boo xam ne day baatar campagne ci WhatsApp bi ak TikTok bi Seydina Omar Touré moom moo xamle lii lu jëm ci ACR moom nag porte plainte ba mu ci amaloon kii di Penda Thiam convoqué nañ ko war naa wuyu ji kon suba ci lundi kii di international sénégalais bii di Krépin Diatta moom doon na am tudd démb di ko ñaanal moom international sénégalais boobu bébé bi nga xamante ne si moom lañ doon tudd démb suñu borom guddaloo fanam. classico bi amoon démb ci diggante Barcelone ak Real Madrid maanaam ñi nga xamante ne si ñoom waa Barcelone dañoo duma yu métti ñi di waa Real nga xam ne démb ñeenti bal ci dara lañ leen dóor ki nga xamante ne si mooy Mbappé ak Vinicius ak Bellingham kenn xàmmewu leen démb ñi nga xam ne si ñoom Lamine Yamal ak ñoom Rafinha Lewandowski ñoom ñoo gënoon a fës ca match ba démb nga xam ne si moom démb humiliation bi nga xamante ni Barcelone def na ko doy na waar xale yi sikkakat yi mi nga xamante ne si moom ba mu ñëwee ca bopp équipe ba yàggut daanaka dina changement yu rëy démb gannaaw ba mu tëree équipe am bii di Bayern na minute keroog dóor ko 4 nga xam ne si mën nga ne Barcelone gëj naa gañe Bayern na keroog mu dóor ko teg ci Real kon nga xam ni moom loolu mooy sport mbokk ñi ngi leen di jaajëfal di wane ne fii lay xibaar yi di yem xam naa di leen ñaan ngeen abonné te partage ba ci kanam kon incha allah.